ko fi xalaatee xalaatal lu bon mooy fekk nit ki waxtu julli jot mu tëddoon mu ni ko ah bul jógagum xaara tuuti mooy fekk nit ki mu bëgg a yëkkate alalam dem ci ku feebar jox ko wala mu fekk ku mu bëggoon a dimbali boo xaaree dootoo ko def ndax loo tax ñu naan la bul xaar lii moo tax min sëri wasaasil xannaasi kii moo tax suñ borom ni la boo bëggee def lu baax bul ko waaj ndax saa yoo ko waajee doo ko def iblis moo la ëpp doole moo la ëpp kàttan te xam na fi mu lay jaar moo tax boo waajoon tey ni bëggee yaayam bu subaa dinaa la jox 10 000 xoolal bu subaa li la kay bàyyiloo sax doo xam da ngay ñëw ba bëgg kaa joxe nga ne ah lii daal naa ko bàyyi mën naa ci jënd lii mën naa ci def li ma moo tax àllarba yi tamit képp ku koy waaj doo ko def de boo ñëwoon nii nga ne xaar ma xaar fii xaar doo ko def mukk fa ngay jaaree mu yàq sam xel wala mu parce que iblis wax naa la ko ci biir nee naa la moo ni woon yàlla safara gee nga ma bëgg a yóbbu de du ma fa wéet de ndax sa gaa yi dinaa fa bëri ñu ma fa wéetali parce que dinaa fexe seen xol yi ñu ci bare buñ la gëmeet duñ la wóolu ñu ci bari buñ la gëmeet duñ la jaamu nañ la war a jaamoo ñii dinaa fexe daal ba bu ñuy julli duñ la xalaat man la ñuy xalaat wala ma yóbbu leen ci àddina ñu xalaat mbiri àddina ba seen julli ga jeex ñii buñ demee bay def lu baax ma xam ne manuma ci dara dinaa fexe bañ gistalu ca wala ñu rëy rëylu ca bu boobaa jëf ji du baaxati doo ko soxlaati kon lu ñuy def daal man yàlla man iblis dinaa ci dugg moo tax yàlla ni del muslu ci moom min sëri waswasil xannaasi ñu ne ah yàlla iblis am na doole de mu ne allazi mooy ka nga xam ni yu waswisu dina jax-jaxal fii suduuri naas ci dënn nit ñi day ñëw ba ci sa dënd bi rek mu toog loo bëgg def mun la bàyyi bu dee lu baax la bu dee lu bon nag mun la wala lii moo baax kon kii est-ce que xarit la kii du xarit kii du mbokk muy iblis kon moytu leen ko gaay moytu leen ko gaay ay waay moytu leen iblis moytu leen ko de ci seen i jëf mooy fekk nit ki di wut lu baax mu naan ah comme ni ma def nii rek xam nga am na ñu bari tey mën nañoo toog naan ah kii de li muy def wuti ci yàlla kii xaalis lay wut kii nangam lay def kii nangam ñu ngay bàkkaaru de ñoo ngay bàkkaaru te moo leen koy def loo de kii xaalis lay wut ah kii ñii léegi ñoom ñëpp a yam léegi ñii daal nangam ma ngi lay bàkkaarloo parce que moo koy def sa xel mi nga koy wax nag jàpp ni ñëpp a yam te monta benn baat bi kese buñ la waxoon ni benn baat bi kese jox leen ñu ci nangam da nga fi gis koo xam ne dina yëkkati joxe loola te xoolal du ca séentu dara du ca séentu kenn du ca séentu leen ndax xam na dayo bi waaye lii ñun mënuñu koo jaay te ñun mënuñu koo jënd kon ku taxaw naan ay xaalis nga ci wut ak nangam kon day mel da nga koy jaay wala dara kon ñun amuñu ci dara moomuñu ci leen kon ñu ngi ciy jégglu bu leen di xalaatee xalaat bu ñaaw yëpp ñu ngi koy def rek ngir yiwu yàlla te xam ni ala kulli dinañ dee te bu ñu deewee dara duñu fa fekk si lu dul yii ñuy def lii ñuy xeeb nii di ko def wallahi bu ñu faatoo dinañ xam ndax am na njariñ wala amul njariñ waaye en tant que yaa ngi dund nag doo xam njariñ bi kon yàlla ñu yàlla dimbali rek ñu musal ñu ci waaju bon ji muy iblis ñu ne ah waa yàlla iblis am na doole de mu ne ah am dooleem ngaa tax minal jinnati mooy seytaani jinne yi war naa si te mooy seytaani nit ñi kon xanaa kooku moom macha allah allahu akbar kon yàlla nañ ci yàlla musal kon gis nga ko saar waa ngoog jeex na kon nag fa tabarakallah macha allah ñu joxe ñaana wala ñu mos ci arrahman wala yaasin ban lañ ciy mos rek daal di joxe ñaan nag barkeeloo ko ñu mos arrahman wala ñu mos yaasin rek yaasin baa ngi nii de yaasin bi day jege na yàlla fay amin ya rabbi amin ay ca na gaaw yaasin baa ngi nii de maam jaara nee na yaasin ay ca kun bismillahi ci turi dama ciy mos nag continué mu ko de daa gudd quoi te isaan dafa guddi bismillahi ci turi yàlla commencé samay wax ak samay jëf arrahmaani buur bay xewala kon bépp mi def ci àddina bi arrahimi buur bay yërmaa kon bépp mi def ci àlaxira yaasin ñii ni yàlla xam lam ca namm ñii ni yonent bi la ciy waxal borom xam-xam yi daal ci cay werante ñi nga xam ne nee nañ yonent bi lay waxal fi lii moo tax innaka la mina mursalina ji moo tax ñu jël yaasin bi moomale ko yonent bi moo tax ñu ni yaasin yaasin la woon mais dañu xasaf yaa gi def ko yaasin yow yonent bi mu ni yow yonent bi wal qur'an ak alquran ji ñuy jàng alxakim yi nekk ba ñu xareñe kon nga xam ne am na alquran joo xam ne kenn xareñewu ko alquran jooju nag innaka naka yow la minal mursalina bokk nga ci ñi ñu yónni ndax lan moo tax yàlla jógee fii rek ni ko bokk nga ci ñi ñu yónni ndax yonent bi buy jàng alquran di ko wax waa Màkka dañ naan ko yow de yàlla bu doon yónni du la xool di la yónni yàlla bu doon yónni dina xool keneen ku dul yow ndax yow mu ñàkk mi yow mu nàngam mi yow mi li te leneen sax mooy sax xeet wi nga bokk kenn masu cee nekk yónni kon yow nan la yàlla di yónnee yàlla nag di dëggal loolu ni ko innaka la minal mursalina wallahi bokk nga ci ñi ñu yónni waaye nag ala sirati mustaqima yow de tegu nga ci yoon wu jub kocc yoon ba nga xam ni ku ca tegu rek yaa ngay teere jee ci sama kër gu tedd ga muy àjjana kon yow nag ala siratil mustaqim yaa ngi teg ci yoon wu jub kocc ba biir àjjana ba ni coow biir àjjana yow Seydina Muhammad kon fi nga tegu bu ko wàcc mukk bàyyil gaa yi ñuy wax rek ba ëllëg moo tax nag mu ne tanzilul xasiisi mooy wàcceelug aji not ci nguuram de moom alquran arrahimi mooy ki fees dell ak yërmaane muy yàlla subhanahu wa taala mu ne ka nag li yunzira na nga waar xaw man sa nit ñi
maa unzira waaru leen woon abahum seen bàyyi moo tax mënuñu laa gëm de seen bàyyi kenn waaru leen woon moo tax mënuñu laa gëm foohum ñoom xaafiluuna way sànku lañ waaye bu fekkoon seen bàyyi waar nañ leen seen bàyyi dina waar seen doom yi bu ko defee doom yi dinañ la mën a gëm waaye boo juddoo fekk bàyyi gëmul yaay gëmul mag gëmul rakk gëmul nga judd bëgg a woote bala ñoo ñëw ci yow dina yàgg de ci yàlla ak a dégg nee na sa woote bi dina metti nag ndax ñi ngay waar nii seen bàyyi kenn waaru leen woon xam nga tey nga judd fekk sa bàyyi nekk jullit yow pour nga nekk jullit dina yomb waaye nga judd fekk sa bàyyi nekkul jullit sa yaay nekkul jullit say mag say xat kenn nekkul jullit pour nga nekk jullit dina jafe torop moo tax yàlla ni li ka seen bàyyi yi ñi ngay waar seen bàyyi kenn waaru leen woon waaye nag la xat sa dëgg-dëgg xaq xëy na alxawlu kàddu mbugal ala aksarihim li gën a bari ci ñoom nag fahum ñoom laa yuminoon duñu la gëm na nga xam ne nag li ëpp ci ñoom li gën a bari duñu la gëm xamal loolu nag ndax seen bàyyi kenn waaru leen woon yàlla ni inaa naka ñun yàlla jaxal naa def nañu fi axnaaxihim ci seen ndodd ya axlaalan ay gëx fa hiya gëx yooyu ilal lasxaani mi ngi wàcc ba seen ci xibaat yi mu ni fahum fekk boobu ñoom ma xoona ñu mel ni ku ñu yeew ñu nga mel ni koo xam ne dañu leen a xeew mu ne wa jaxal naa def nañ min bayni aydihim ci seen kanam suddan ay baaraas wa min xalfihim ak seen gannaaw suddan ay baaraas fa axsaynaahum muur nañu fahum ñoom laa yubsiruuna duñu gis dëgg li ngay wax ni dëgg ju leer la kenn mënu cee teggi dara waaye ñoom dañ dul gis dëgg ndax dañoo muur seen bët yi bëtu xol nag lay waxul bët bi ngay xoolee ndax nit ki bu sa xol bi xasee yàqu rek jeex na man ngay xoolee di gis lu baax mais doo ko mën a nangu moo tax yàlla ni ñi muur nañ seen bët yi moo tax mënuñoo gis dëgg li ngay wax ni àla kulaa leen dëgg la waaye ñoom mënuñu koo xam moo tax mu ni yow Seydina Muhammad wa sawaun aji xemoo la alayhim ci ñoom anzartuhum nga waar leen am lam tunsiruhum wala waaroo leen nga waar leen ak nga bañ leen a waar yëpp a yem ci ñoom na nga xam ne nag am lam tunsiruhum wala waaroo leen laa yuminuuna duñ la gëm mukk nga waar leen ak nga bañ leen a waar a yem duñ la gëm mukk xamal loolu ci yàlla kon gis nga léegi nag nee na innama tunzira ki nga xam ne na mu naa waaru mani itabaxa mun na moo topp zikra alquran wa hasiya mu ragal rahmaanu yàlla bil xay bi ci lu faatu te mooy Abubakar fa basirhu na nga ko xamal bi maxfiratin ci njéggal wala nga ne fa basirhu na nga ko bégal bi maxfiratin ci njéggal wa ajrin ak payoor karimin gu tedd gu màgg nag moom Abubakar moomu ndax lan la gëmee yàlla bil xay bi ci lu faatu mooy gëm naa yàlla waaye gisuma ko gëm naa àjjana waaye gisuma ko gëm naa safar waaye gisuma ko lii mooy gëm ci lu faatu kon Abubakar moom noonu la def moo tax yàlla ni yonent bi kii daal na nga ko bégal te nga wax waa màkk yooyu ne leen inaa naka ñun yàlla nax nu ñun ñii nu yu ñooy dekkal almawta ñi nga xam ne dañoo dee ñëpp ñoo leen di dekkal suñ kanam war nag tu bu ñu takk maa xaddamoo la ñu jiitaloon wa asaruhum ak la ñu yéexe waaye nag na ngeen bàyyi xel wa kulla sayin bépp yëf ak say naaxu takk nañ ko fii imaamin ci téere ba mubbinin bay aji biir boo léegi dinañ leen ko wan yéen ñëpp nag ba wax jaxawee gudd nag mu ne yow yonent bi da ngay jël exemple ci jaar-jaar yonent yàlla Iisaa ngay indil ko sa gaa yooyu ndax ñu gëm la ñu ne jaar-jaar boobu nu mu demee yàlla mu ni wadarib saddal lahum ci ñoom masalan ak misaal ashaabal xaryati di waa dëkk bi di Antakiya lan nga leen di misaalee mu ni is jaaha ba mu leen dikkalee almursaloona ndaw yonente ya is arsalnaa yónni nañu ilayhim ci ñoom is nay ni ñaari gaay muy saalih ak masduux fa kasaboohuma ñu weddi leen fa xasar naa ñu dëgëralee bi saalisin ci ñetteel te mooy samhum mu ni bi saalisin ci ñetteel te mooy samhum fa xaaloo mu wax nag inaa naka ñun daal mursaloo nañu ñu yónni lañ ilaykum jëme ci yéen de waaye bañ leen waxee loolu ñoom dañoo lànk gëmuñu léegi nag waa Antakiya ñoom ñooy tontu yonent yi xaaloo ñu wax nag maa antum déet yéen ilaa basarun mislu laa ngeen nekk lu dul ay mindeef comme ñun ñii de wa maa ansala wàcceewul rahmaanu yàlla min say in ci dara in antum déet yéen daal ilaa taksiboona ngeen di fen li ngeen di wax dara amu ci li ngeen di wax du dëgg daal yéen da ngeen di kàcc rek xoolal lii rek yónente wax ba pare ay ndaw yónente wax ba pare ngeen di leen li ngeen di wax amut da ngeen di kàcc rek ndax lii yàlla wàccewu ko yéene ko kër kese ngeen ñëw fekk ñu lu suñ maam yi daan jaamu suñu bàyyi jaamu ko ngeen naan ñu loolu du yàlla loolu ñun gëmuñu leen allahu akbar xoolal loolu xaaloo yónente ya daal di tontu ndaw yónente ya daal di tontu ni rabbuna suñu borom yaxla mu xam na inaa naka ñun la mursaloona ñu yónni lañ ilaykum ci yéen na ngeen bàyyi xel loolu nag wa ma alaynaa déet ñun ilal balaaxul ñuy jotal rek mu binun nga aji biir ñun daal jotal rek moo ñu war jotal gu biir te wane ko léegi nag bañ nekkee ca werante ba xaaloo ñu wax inaa naka ñun ñoom waa Antakiya ñooy wax de jërëjëf daamoo ñu ngi lay ziyaare xaaloo waa Antakiya yee ñooy wax ni inaa naka ñun te tayer naa gaafal nañ bikum ci yéen ñun daal gaafal nañu leen ndax lan layin lam tantoxoo bu ngeen daytoolul bàyyi seen woote gi ngeen di woote ci dëkk bi lanarjumanakum dinañu leen jam wala yamasanakum dinañu leen jàpp mina hasabin ci mbugal alimin may borom ak mettit nee na leen bu ngeen bàyyiwul seen woote gi ngeen di woote naan am na beneen yàlla budul suñ xërëm yi dinañ leen jàpp te dinañ leen jam ba ngeen dee yéen ñëpp dinañ leen rey ndax lan moo tax ñu leen di wax lii xam nga gaaf moom foo ko déggee rek mooy nit ki nga xam ni
ndax ñoom nee nañ bi yonent yi duggee foofu taw ñëwatul amatuñ xaalis seen xaalis wàññeekul seen nangam ak nangam ak nangam yonent yi nag war a tontu bañ leen waxee loolu xaaloo yonente ya daal di tontu nag ni taayirukum gaaf gi ngeen ñuy gaafal maxakum mi ngi ànd ak yéen lii ngeen di wax ci ñun daal ci yéen la nekk waaye nag ak inzukirtum ndax duñu leen waar bal li fi nekk antum yéen xaw mun ay nit ngeen musrifoona yu jéggi dayo ci bon yéen daal nit ñu bon ngeen léegi nag ba ñuy werante noonu nag yàlla ni am na waajoo xam ni ba ndaw yi ñëw ñoom moom lañ njëkk a dajal waar ko mu daal di gëm yàlla muy kii muy waaj a tudd moom moo njëkk a gëm yonent yi moo tax moom moo war a ñëw nag pour àtte gaa yi nan la leen di àttee moo tax yàlla ni wajaa a dikk na rajulun waay min aqsal madinati bàyyi ko fa gën a sori ca dëkk ba te mooy jeexantalu dëkk ba rek xam nga booy dugg ci dëkk kër gi ngay njëkk a jot foofu mooy fa gën a sori moo tax mu ni fa gën a sori ca dëkk ba yas xëy ma ngay dox xaala ma wax yaa xaw mi yéen waa dëkk bi di Antakiya itabixoo topp leen mursalina ndaw yonent yi dama ne ngeen topp ndaw yonent yi laa wax itabixoo topp leen parce que ñii ngeen di topp man laa yasalukum duñu leen laaj ajoran benn payor xanaa ñii ngeen di topp duñu leen laaj xaalis duñu leen laaj benn payor te waxum ñoom muxta doona ñu xeeweeku la ñu gindeeku lañ ñii ngeen di topp yeeweeku nañ te gindeeku nañ na ngeen bàyyi xel loolu ñu ni ko yow waaye yow da ngaa gëm ñuy laaj waaji nag muy Habibu Najaar mii ñu koy laaj naan ko waaye yow da ngaa gëm yàlla yi yonent yi di woote mu ni wamaa lii ana lan moo may dal kon la ahburu ba duma jaamu la si buur bi nga xam ne fatara nii moo ma bind watul joxoon te suñu dellu ilayhi ci moom la ana lan moo may dal ba duma jaamu yàlla ji ma bind te nga xam ne su ma deewee ci moom laay jëm waaye kii su ma ko jaamuwul man perte naa man kooku rek laa war a jaam xoolal lim leen tontu ñu ne ko gëm nga kon jàpp nga mu ne ataxisoo ndax damay jàpp min dooni ataxisoo ndax damay jàpp alihatan ay yàlla min dooni hi budul yàlla bi ma bind ndax damay jàpp yàlla yoo xam ne damay jàpp yàlla yeneen yàlla yoo xam ne bokkut ak yàlla mi ma bind waaye loolu xalaatuma ko waaye du ma jàpp beneen yàlla budul yàlla ji ma bind ñu ne ko ndax lan lu tax nga wax loolu mu ne parce que yàlla ji nga xam ne moo ma bind in yurid nii bu nammee rahmaanu yàlla bi durin ci lor ma bu yàlla nammee lor ma laa tux ni du jariñ ani safahatum seen ak rambu seen xërëm yi du ma mën a rambu de say an dara wala yox nii duñu ma jariñ duñu ma mën a rambu wala yun fi suuna te duñu ma mën a xeetali na ngeen xam ne nag seen xërëm yi bu ma yàlla namee rey wala yàlla na maa teg feebar seen xërëm yi mënuñ ci man dara mënuñu maa dimbali te mënuñu maa xeetali kon kay bàyyil ma jaamu ji yàlla ji nga xam ne su ma namee teg feebar teg ma ko su ma namee rey ma ci yàlla ñu ne ko kon noonu la demee mu ne waaw bu fekkee gëm naa seen yàlla yi dégg ko moom mooy nettal ba léegi de moom Habibu Najaar mu ne bu dee gëm naa seen yàlla yi inni naka man isan kon la fii dalaalin maa ngi ci sànkute mu bindun gu bir man su dee gëm naa seen yàlla yi ngeen di wax ni naan xërëm yi ma bàyyi fi yàlla yi ma bind kon man maa ngi ci sànkute gu bir kon gëmuma seen yàlla ji léegi nag ma ngay wax ak gaa yi tourné xool waa Antaaki xool yonent yi ni leen inni naka man amantu gëm naa bi rabbikum seen borom nee na leen yonent borom bi ngeen di woote man Habibu Najaar gëm naa ko daal di wax waa dëkk bi nag ni leen fas ma xoon yi déglu leen sama wax ji ba mu waxee loolu ci saasi rek ñu rey ko ndeysaan dafa wax ba daaneel discours am gaa yi jël ko jam ko ba mu dee waaye xam nga fi ñu koy reyee nag xam nga nit ki bu deewee jëmmam mën na des fi mais ruuxam yéeg na ruux gaa ngay dugg aljana yàlla moom lay nettali yàlla ni xii la wax na adduxuli duggal jannati sama aljana yàlla ni ko duggal sama aljana ji léegi ba muy dugg aljana booba jëmm jaa ngi fii ci àddina gaa yi tiim ko di dóor de xoolal moom muy nettali xaala Habibu Najaar daal di wax nag yàlla layta ak a neexoon xaw mi sama nit ñee di dóor sama jëmm ji yax la moon a ñu xam bi maa xafara lii li ma jéggalee rabbi sama borom wajaxala nii mu boole mag minal mukramina ca gaañu baax ñi allahu akbar léegi xoolal jëmm jaa ngi àddina nit ñi di dóor xeer ñii di dóor nangam ñii di jël yet di dóor te xoolal ruux gaa ngay dugg aljana moo tax bëri na ku dee nga koy jooy fekk moom ma nga ca texe nga ma ngay texe yow yaa ngi jooy nag naan ñàkk na ay waay kii koy ni mu baaxee woon ay waay nanga fekk ni yooy moom ma ngi lay jooy moom it naan la ay waay soo xamoon li may dund fii de di nga dee fekk si ma waaye yow nag yaa ngi naan ñàkk na yow naan lii lu ne nga xalaat ko kon nit ki bu dee def lu baax wallahi bu dee bul fa nekk sax di jaaxle xamal ni texe na waaye boo dee def lu bon nag boo dee bay boo ñu ñaanal la te kii de boo melee ni man sama genre gu bon kii boo dee bay boo ñu kii la de nga xam loolu de moo tax gis nga gaa yaa ngi koy jooy ma ngay jooy gaay ñi ngi koy jooy naan ay waay moom it ma ngay jooy naan ay waay ak a neexoon ñoom ñu xam li ma yàlla jéggalee ba boole ma ci ñu baax ñi kon dañuy ñëw yem foofu 21h jot na ñu daal di koy yemale foofu rek ba suba incha allah suba bu leen neexee suba la alxamis baax na bu leen neexee bu suba bu ñëwee ñu eggale ko jël ko rek mu doon leçon suba bi incha allah ñu eggale ko bu dee nag kii na leen tamit ñu daal di xool beneen saar rek ci kàttanu yàlla san départ ci yéen
yal na yàlla defal leen jàmm defal leen tawfiq tey sir ak média gudd fan gu ànd ak wér mucc ak mucc la saahiran wa baatinan kenn ku fi indaale soxla wala nga indaale fi feebar wala nga indaale fi tawat yal na yàlla fajal la ko te saafaral la ko yéen ñi nga xam da ngeen a tukki yal na yàlla jàppale leen fa ngeen nekk te taxaw leen ba ngeen mën a ñibbisi ci alhamdulillahi rabbil alamin yéen ñi ne ci biir réew mi tamit di daan seen doole yal na yàlla barkeelal leen seen i liggéey yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bëgg a dem di jaar ci gaal yeeg fu ngeen mën a jaar yal na yàlla taxaw leen ba ngeen dem ci jàmm ak salaam yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yor soxna yal na yàlla jubale leen ak seen i soxna yéen ñi yor jëkkër yal na yàlla jubale leen ak seen i borom kër yéen célibataire yu bon yi amagul jëkkër yal na yàlla dimbali leen ngeen am jëkkër yéen ñi bona bon yu amagul jabar yal na yàlla dimbali leen ngeen am soxna yu baax a baax te mu gën ci yéen ñi bëgg liggéey te amagul leen ko yal na leen ci yàlla taxaw ba ngeen am ko yéen ñi jàng école tijji na yal na yàlla barkeel seen am njàng te def ci sutura ba kenn ku nekk la ngay bëgg ci sam njàng yàlla dimbali la ci barke alxuraanu karim waaye di ñaanal tamit suñu waajur yi yal na yàlla bàyyi leen fi ñi nga xam ne seen waajur jiitu na yal na yàlla yërëm leen xaare leen àjjanay firdawsi ñi nga xam ne seen waajur yaa ngi dund yal na yàlla taxaw leen gën leen a leeral di ñaanal tamit macha allah tubaar fakala ñi ne ci prison yi jiital ci Ousmane Sonko ak ñam fa nekkal ñëpp yal na yàlla taxawu leen te jàppale leen ba ñoom ñëpp mujjee génn gu rafet ci barki alxuraanul karim comme ni Yuusufa génne woon ca kaso ga yal na leen ko yàlla defal ñoom ñëpp kenn ku nekk nag boo génnee yàlla teg ci sa loxo loo xam ni fa tabarakallahu macha allah yal na yàlla taxawu leen te jàppale leen ci barki alxuraanul karim kenn ku ci sëy nag te amagoo njaboot yal na la yàlla dimbali ci njaboot waaye ku ci sëy tamit yor njaboot yal na yàlla yaral la sa njaboot parce que jamono bi ñu nekk nii yar jafe na trop yar pour nga yar dafa jafe kon yal na yàlla yaral ñu suñu njaboot te taxawuñu ci te dimbali ñu ci rek ci barki leeru alquranul karim lépp loo xam ne jàng nañ ko fi nag muy lu dëng wala muy lu juunu ñu ngi koy tuub ci borom bi xam ni ñàkk xam-xam rek ak bëgg xam-xam moo ko waral waaye lépp loo xam ne jub na fi muy yiw di teraanga yàlla na ko yàlla sotti ci compte Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu yóbbaale ñu ñun ñëpp ndax kooku moom yaatu na yaatu gu nga xam ne ñun ñëpp xañ nañ ci gannaawam gi kon yàlla na ko yàlla def ci barki yonent bi yóbbaale ñëpp képp ku fi jaar ku tappate ku partagé ku joxe àllarba ku joxewul ki ñaan ak ki ñëpp yàlla na yàlla boole leen ci incha allah ki fi jaar dem ki déglu dem ki defu dara sax yàlla na yàlla boole la ci waaw kon nag ñu def fatiha salatul fatiha def tàggoo bu dul tàqali ko ba suba ak jàmm ci kàttanu yàlla ak mbaaxam يا ربي الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فناجنا يا خالق الشيطان من كيده وسلب الإيمان وجرة السودان والجيران يا ربنا ونفت النيران وكل مهد أهل التهات يا ربنا فعدل الحاجات وسر كل حاسد وحاسدا وكيد كل كاهد وكيدا ومفسد بالدين والخراء يا ربنا ومجيب الساخاء وشخت بالله وبالكتاب وبنبي المصطفى الألواب أدعو بسم الله والمساني وآية الكرسي المهاني وسورة الإخلاص سي تمجيدي وفاس من ماتمها توحيدي ومن دها بسي على اليقين يجاب ما رمى من المتين مجيب يا فاقبل دعاء وجل الخريب نسألك تسليم بالخداء وصبر ورد لدى البلاء بالمصطفى سافي كل الخلق سبيل الله من تهب العقي أسكى صلاة الله وتسليمه على الذي بوثر من تسليمه وآله وسابه القراء وتابه ثم الأولياء يا ربنا يا ملك الكونين خنا إلى عسار في دارين أماتنا الله على دين النبي وهو بسيخنا الإمام تيبي آمين آمين أستجب دعاءنا ولا تخيب سيدي رجانا آمين آمين أستجب دعاءنا ولا تخيب سيدي رجانا آمين آمين أستجب دعاءنا ولا تخيب سيدي رجانا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام جام وسلام sutura wa salaamun xewal wa salaamun mucc ak mucc la wa salaamun wér ak wér la wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin yal na leen yàlla nangul ñaan yëpp boole ñu ko ñu ñëpp ci barke alxuraan jërë ngeen jëf yal na yàlla taxawu leen yaa ngeen jëf kontaan naa yal na yàlla kontaan ci ñun ñëpp macha allah merci beaucoup barakallah séeri mo nem